non bokk yaakaar 14e législature 13e législature 12e législature ici ça va être du jub-jubal jubanti ku nekk dina wax kenn du la dagg waaye nag fii débat la ku fi wax bu dëng ñu jubanti ko ci xelu askan wi ñu niit xelu askan wi pour ne ñu ngi ci liggéey monsieur le ministre am na li ma la laajoon ci les vacataires les prestataires du PROMAF am na li nga ci wax dama bëgg nga ñëwaat fii nga waxaat ko parce que dafa am solo nga wax ko monsieur le ministre am na li ngeen dugal ci xaalis ci mbay mi béykat yi nee nañ ma 305 amul ci àll bi de 290 nee nañ gisuñu benn seko ñu ngi jaay baana yi ñu ngi jaay ñu ngi jënd 290 te contrôle yi doyul le système est encore là il faut que ñu continuer jubal jubanti pour que ça profite à la majorité je vous remercie jërë ngeen jëf. Merci beaucoup, honorable député Guy Marius Sagna.